doomu àdduna bàyyi pël nit ku baax nit ku baax ñu nekk sama xarit tey ñu ñëwaat seet si waat ko amaat si mbégte ak bànneex bu baax a baax a baax Baye maa ngi lay siyaar di la dalalaat bu baax a baax a baax a baax. maa lay fay boobu di wax alhamdulilah bisimilah mais nag damay santaat yàlla bu baax di jëm si yeneen di sant bëgg àdduna bi. danañ ci ñëw xam naa fi nga bëgg dugg waaye danañ ci ñëw waaw yow nuyul àdduna nuyu gént bi ñu waxtaan tuuti danañ ci ñëw yooyu yëpp incha allah. ñu naan àdduna jaare tamit am di sama benn sama gaay ñu koy wax Mass Pereira ñàkk waajuram Mass ñu ngi koy jaale bu baax. mu nekk doomu Cambérène nekk ci sonn si Cambérène ndeysaan sonn si Parcelles te jàmm rek lay dox ndax sans frontière si la émission bi ma defal ndeysaan kay loolu suñu diine boobu léegi def na macha allah ndeysaan yow nit ñi doomu dëkk bi nga nit ñi dañ laa bëgg moo tax koy masaw bu baax ko jaale waajuram bi jigéen boobu ko wax yàlla na fekkee àjjana ci daw amiin yàlla na ko dàppal amiin yaa rabbi malaaka yi ko defee amiin yaa rabbi ñàkk na loo xamante ne bu nekk la waajur nekk loo xamante ne koy masaw daal dëgg la ñu koy masawu ñu nit bu baax jaale képp ku ñàkk yaay képp koo xam ne ñàkk nga yaay lay jaale la wax yàlla la yàlla mooy taxawee la taxawaayu waajur am na solo xam naa waajur bi moom ndeysaan loolu moom da laal na la trop mais danañ ci ñëw mais Baye Peul ñu gis ne yow nga nekk doomu Grand Médine nekk Grand Médine mu mel ne ba ñuy gës ci yoon bi gis nañ ni ñu la bëggee ni lay saxoo ni lay faalee Baye Peul bu defee bu waxee wax ji nit ñi topp ko bu waxee wax ji nekk wax am solo lan moo waral loolu Baye Peul dañuy sant yàlla rek di sama mat di sama santaat yàlla bi nga xamante ne rek di ñaan yàlla bépp kàddu bu ñuy wax rek yàlla na doon kàddu boo xam ne ak jëriñ ndax Olof Njaay danaan mag ci yàlla waaye yaakaar naa ne rek dëgg la daa am na yenn yoon yoo xam ne buñ ci jaar la ñuy wax rek mooy li nga xamante ni ñu lëndëm rek dañu bëgg fexe mën a su ma nekk fu leer te bu ñu gisee fu leer ñu yéene ñëpp xam nañu sant su ma ñëpp waral loolu waa gars yi moo waral foo tuddee rek gars yi dina sax di la waaw bilaay di leen santaat bu baax est-ce que nekkul Baye Peul day da leen di mosal waaw Paul sutura yàlla kese la nekkul Baye Peul day mosal gars yi moo tax gars yi def waaw man foo mu fekk damay toog damay soulager parce que man àdduna da leen di mosal laa wax man tontu ma ci li ma la laaj ba xam da ngay mosal gars yi mosal comme di leen jox xéewal di leen jox say xéewal non non amul xaalis àdduna du xaalis lan moo am ci àdduna mooy Baye Fall xam nit respecté nit ku ñëw nit ñi ni la fonke lan la exactement man maa leen fonk koo fonk ñu fonk parce que dañu rafetal jëm suñu borom rafetal jëm suñu borom moo tax ku ñu gis rek dañ lay dund ak yow di la jaamu di ànd ak yow si bëgg-bëgg jël sa jikko ànd ak yow jël suñu jikko ngir mun a am mun lañ toodal ñëpp parce que boo xoolee mooy li ñuy wax rek ñu ràññeewu xàmmeewu moo waral après loolu day gis ñoom moo tax ma naan man tey ñii naan sama ginnaaw dafa gis ñu koy wax naan sama ginnaaw moom dafa gis du leen lu dul jàmbaari booy ay booy yoo xamante ni yoo am objectif bëgg liggéey pour jëriñ seen i waajur ñu mel ne Baye Peul xale yi dañ leen ñor parce que gis nañ ne nit ñi Baye Peul day foofu di fay ko foofu moo ko génn nan la demee moom dafa am loo xamante ni xale yi dañ ko sas wala nan la demee exactement parce que dama jaar si yoon ay yoon ba fi ma toll nii damay ñëw sax di ko dund sax ñu gis pour mu rafet ñu gis ñu jël si ginnaaw jël la si kanam mais àdduna noonu mais dëgg na dañuy dund ay yoon loolu yan yoon bëri na comme booy nii rek parce que tey
nit ñi fu ñuy gisee bon dafa yomb quoi nit tey mun na tey ni ñuy toogee nii mun nañu gis ñu nekk si liggéey ngir bëgg teral suñuy waajur am suñu caractère duñu jëw duñu fen duñu def naka suñu noonu tey nit fekkuñu fii par exemple gis benn sangara wala tey benn soin wala benn cigarette après ñoom li ñuy tàppe ak li ñuy gis du doon loolu yàlla dimbali nañ ba mun nañu utiliser lépp xam nañ ne képp ku ñu gis rek ak noo munti mel si melekaan boo mën a mel sooy naan ak sooy tuxat ak noo mun a mel ak ngay ibaadu bi ak noo munti doon dañ lay jot cër li nga moom dañ lay respecté jàpp na si yaa ngi gën fonk la ndax boo fonkee nit ñi rek ñu fonk parce que nit ñi loolu lañ jox ñu delloo la waaw parce que kan moomu leen du alal man tey yaay booy barki alxuraanu karim soo yoroon ay milliards dama la jox kon Baye Fall dafa ji waaw si ful la si fay suñ gëm-gëm gëm ne lépp lu may xam li may gannaaw suñu borom mais mu mel ne yaa ngi nekk grand jigéen gisatu ngeen xale yi toppatoo xale yi di dimbale xale yi aussi ñi nga xamante ni téye nañ leen parce que ñi nga xamante ni mooy mbëru làmb yi mais Baye Fall si loolu ngay nekk di sonn si xale yi est ce que am na benn homme politique boo xamante ni mi ngi yeewoo grand jigéen ñu jéem a am di jéego def ak jéego comme yow si li nga nekk am na politiciens yoo xamante ni ñu ngi dégg xale yi am na wala amul waaw du politicien man ñi nekk sama ginnaaw mooy booy ñoom dañ ma ñor quoi ku may bëgg si ñoom nga may bëggee ku may bàyyi si ñoom nga may bàyyi ku may jàpp si ñoom nga may jàpp coow li muy bari yëpp di man sama ginnaaw mais ñi sa ginnaaw laa est ce que tamit am na benn politicien boo xamante ni ñu ngi fexe pour jàppale Baye Fall waaw est ce que loolu am na wala amul li ñuy sonnee si booy mooy dañuy prouver wane njëriñ wane liggéey waaw dama ne est ce que am na wala amul Baye Fall tontu woo ko ma nag voilà parce que xaaruñu si loolu quoi ndimbal dafay fekk loxo borom ku ñuy jàppale boo ñu fekkee fu ñu nekk dañuy ndax ñun ak lu mu munti demee ñu fekk ñu si xar yi wala ñu fekk ñu si gën a lu mu mën a parce que booy chaque jour dama leen wax sàmm leen seen alal lii tey mooy sàmm sa alal parce que tey ñun mun nañ koy am problème yu kii problème yu seen mais ñaanu ma ko yàlla bu ñu amoon problème million bu ñu fëgg ñu ko la ko laaj parce que àdduna soxla yëpp motul parce que yaa ngi liggéey soxla yëpp motul li ngay ñàkk am na ku ko am li nga am na ku ko ñàkk te fii àdduna bu koy sàkk doo suuf mais booy yi Baye Fall ñi ngi wax ak ñoom est ce que booy yi lay dégg parce que xam nga ne booy grand bi dañoo xaw a doy waar waaw booy ñi may dégg ñu lay dégg ñu lay dégg bu baax te ñu ngi bëgg tamit ñoom it am lu ñu jàpp mais dañoo gisul lu ñu jàpp waaw doo mal biteel la te lu ma leen di wax saa su ne rek li gën a wóor si àdduna mooy liggéey teraanga àdduna liggéey te lu la liggéey mooy la dara mënu la ko def moo tax saa su ne damay saxoon ñoom si liggéey nag dafa bëri façon ñu ñooy liggéey parce que man tam chaque jour dama koy wax Sénégal amul bànn ay xaay ñoo fi def parce que kenn ku si nekk rek na muy defee rek pour la mu amee moo tax comprendre nga sant bi day dem bi mu amee xam nga ku jigéen bi tamit day dem bi mu amee keneen ak keneen tegaat kon ñooñu ñëpp saa boo xoolee maanaam pour satisfaire seen bopp wala ak ay besoins yoo xamante ni ñu ñëw ñàkk amaana moo leen si dugal waaw mais du loo xamante ne tey da koy def pour def ko nii moo tax chaque jour rek dama naan booy dañ góorgóorlu aussi luñ jàpp waaw si luñ jàpp waaw nit jëmalal sa bopp saa su ne rek jëmal ne yow capitaine nag suñ ko waxee nag moom la suñu waay nekk ñu capitaine mooy lan mooy jàmbaar mooy acteur parce que du daw bandi du daw waga du daw sente doonal acteur nekk si pour ñu mais Baye Fall mu mel ne gis nañ ni booy Grand Médine yi mbëri làmb yi yaa ngi si doon am su ñoo jàppale ñoom fan lañ yegg instant bii nii. waaw di waxaat Grand Médine nañ jóg ñu taxaw la 14 dañoo am làmb ju mag. muy kan muy ndigal. sama doomu Grand Médine day bëre la 14. maa ngi koy ñaan mais ana petit. petit moo ngi fi. waaw doomu Grand Médine bi moo ngi fi moom it xam nga. ma koy wax mu entraînement làmb. du ay caaxaan. te yombul quoi. escalier la foog nga jaar si. foog nga samp sa tànk ne leen sa yaram. parce que benn tàkkusaan ay millions loolu du ay caaxaan quoi. da lay jaral à bas âge nga nekk si li nga war a nekk. entraînement la. entraînement def li làmb di wax ndax man su ma xëyee
damay dem uti ji damay sangu sol sama tënni jàpp julli ñaan yàlla dem liggéey ngir bëgg am kon yow loolu ngay liggéey lamb jooju nga yaakaar soo xëyee da ngay xëy dem nga farlu si gis lamb lu mu moom boo ko defee rek gis résultat mais comme amoon laajoon naa la ko sama émission sama caatu piol bi waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw moom am na loxo bi fu mu toll waaw loxo bi waaw mi ngi si ba tey loxo baa ngi si ba léegi mi ngi si loxo bi nii loxo bi tane na wala tane na opéré nañ ko mais xam nga opéré moom du gaaw a wér dëgg la parce que opéré mun na wér si kaw mais day des si biir kon caatu su ma la déggee kon bëriwul si saison bii de waaw bëriwul si saison bi waaw mi ngi préparé tamit mi ngi waaj di wax Sénégal ak àdduna nañ ñaanal caatu piol bi parce que kooku suma rakk la jàppale ko suma rakk la suma doom la amaana jot bi sax moo mais bàyyi ko may ma tuuti nag may ma tuuti dama lay dagg parce que suñu émission bee passé dama la laaj ci caatu pion nangu woo xuus tey laaju ko ma la sax nga xuus nan la demee parce que àdduna noonu la nan la demee exactement yéen ñaar nu ko demee noonu xam nga bu gars yi doon bàyyi ànd yi rek mu neex kon dafa amul lu jaaroon seen diggante waaw mais dañuy sant yàlla non bàyyi nag dañuy waxtaan moo ñu fi indi parce que tamit VAR am na de vidéo yaa ngi si YouTube bi ñu fekku parce que laaj naa la si caatu pion léegi ma tontu xam nga ko kon tey bu ma ñëwee salaamaaleykum nga ne ma bàyyi pël nga ne ma caatu pion dinaa la wax qu'est-ce qui se passe lu xew waaw xam nga àdduna dafa naqaree dund si ndaka te man du ma tricher quoi waaw si nan waaw moom laa lay boo ma dégloo rek da ngay dégg acca parce que àdduna du tricher te man du ma tricher man su may ànd ak nit ànduma ak nit ngir dara damay ànd ak yow te yàlla tax ndax caatu dafa nekk suma rakk nekk suma doom nekk sama waay mais Olof Njaay dafa ne ku mënul yàq day wax lu ñaaw dëgg la de barki Sëriñ Tuubaa te xam nga tey fi nit di jaar di yàq pour nga jaar fa di defar yombul te am na ñenn ñoo xamante ne bëgguñu ay ànd amaana mu nekkoon benn seytaane boo xamante ne xam nga du fi jaaroon mais loolu amaana dafa ñëw defar parce que yàqu-yàqu foofu mu am après defar am moom xam na man maay kan man xam naa moom mooy kan xanaa nit ñi ñoo doxoon seen diggante waaw mënul ñàkk ay écho rek mais man du ma dégg kon caatu day dégg moom day déglu waaw mais boobu noonu la mënoon defee xale la dama koy nangul moo tax ma jël lépp jox ko parce que su ma rakk la moom moo ma war a tooñ ma baalu ko tooñ ko baalu ko ndax su ma rakk la dama jàpp ne rakk bu am mais xanaa caatu tooñ bi mu la tooñoon rëy na de non du tooñ maanaam moom moo ma war a tooñ ma baalu ko mu tooñ waaw dama ne tooñ bi mu la tooñoon rëy na de nit ñi ñoo dox suñuy diggante man damay ànd ak nit barki alxuraanu karim di dégg si ginnaaw loo xamante ne mais sant yàlla parce que Olof Njaay dafa ne lu ñuy coow rek ñun ñuy gën a sori parce que li ma gëm la ak li nekk si man ak sama xol xam naa man la kan parce que du ma fen du ma jëw du ma wax lu dul dëgg te du ma fekkee fu ñuy yàqee diggante te diggante laay defar kon kooku tey pour nga bëgg yàq diggante moom nitam dina xaw a jafe trop parce que am naa xel boo xamante ne tey suñ la waxoon dara si man ma tourné kanam du kaso koo si tëj mu gis ko dëgg la am na doo may wan dinaa jàpp sama silence ndax silence rek tekk la te Olof Njaay dafa ne lu si kanam rawuli bët du géwal du tëb doom di bët dëgg la waaw te man waaxu xam fu nga jëm a ko gën te waaxu gileem du xaj ci pantale déggal loolu kon su ma la déggee daal jàmm ñëwaat na seen diggante waaw su ma rakk la loolu dafa gënoon si man ak moom mosuñoo xuloo ak ñeneen ñu dul moom parce que damay ànd ak nit ñu bëri barki salaatel Baye nag xuloo amoon na seen diggante nag juboo ñëw na rek juboo ñëw na moom juboo moom ñëw na Baye Peul non xuloo amoon na nag Baye Peul maa yow wax de du jote amoon na Ibrahima Xalilullah nga xaritu yàlla nga mais xuloo amoon na Baye Peul mais juboo am na kay ne ma waaw rek ñu passé question xuloo maanaam amoon na écart tuuti parce que mënu ma woon wax si moom am na nu ma doon waxee nit ñi dañuy jàpp ne seytaane la wala li nga wax ñu yaakaar leneen ñeneen ñu xamul dinañ jàpp ne kii lii mu wax war na ko wax mais dama doon déglu ak ñi nga xamante ne ñoo jaaroon si diggante yooyu doon yàq ma leen di wax ne leen kooku suma rakk la dëgg la ak mbër yu fa nekk yëpp man drapeau Grand Médine laay daw moom ngay daw dëgg la kaw ba si suuf mais ngay daw drapeau Grand Médine kon yow est-ce que am nga droit doomu Grand Médine ngay jéem di am di meroog moom est-ce que yow am nga droit boobu non aw ma droit boobu moo tax damaa boot yenu te téeñ sunu borom moo ma ko téeñ moo tax lu ñëw oyof na si dëgg la moo bu la yàlla téeñee doomu aadama yan la loolu day oyof moo tax sant naa yàlla bu baax a baax a baax du ma tooñ su ma maag nit suñ jotee rek man ñeme naa toog ba xam ne nit day ñëwaat ba si man jéggalu ma ak ku mu munti doon parce que doo tooñ waaw
ku ma mun a joteel di nga toogaat ba mu neex la nga ñëw sama tànk jéegale parce que xam nga lu tax xam naa sama bopp xam naa sama diñ xam naa sama caractère xam naa man la kan c'est l'essentiel mais tey boo amoon loo xamante ni yaa ngi koy conseillé doomu Grand Médine yi lan lay doon nañ gën a manko comme lii ñuy def nii booy ay borom jom lañ leen parce que alxuraanu karim instant bi lamp yee ñëwagul sax moo tax muy ñu la woon lu bari mais booy pare danañ dugg si gétt gi yàlla leen yàlla lafal cat amin musal leen si làmmiñ bu bon amin ak bët bu ñaaw amin waay ba lépp lu ñu sumb rek yàlla nañ koy yeggali kon su ma la déggee maanaam lii nii yëpp doomu Grand Médine parce ñi que alxuraanu karim baas yooyu ngay gis nii waa Grand Médine baas yi barki salaatil faatiha macha allah te li ma si gis ay xale yu ndaw kese lañ ay booy kese lañ macha allah ñi bi am 30 ans 35 ans bëri mais chaque jour rek li may wax Grand Médine ku ko xamul rek moo koy yàq dëgg la mais ku xam Grand Médine dëgg doo ko yàq doo ko yàq te di nga daw si li nga war a daw xam nga mooy lan liggéey fonk say waajur góorgóorlu bu baax bu dee doomu Grand Médine nga pur sang deretu Grand Médine di daw sa yaram lay dox parce que ñoom dara këful seen bët amul loo leen mun a jaay loo xamante ne mënuñu ko jënd parce que banque bi fi la nekk banque de mondial bi fi la nekk Grand Médine lu muy tuut réew la parce que doomu Grand Médine daa am lépp doomu Grand Médine nag su ne si jom la ñu xamee si fulla si fayda si nangoo liggéey kon moo tax chaque jour rek booy nañuy gën a góorgóorluwaat ñuy defaraat seen i toogaay ñu bañ di yàkkamti àdduna jarul yàkkamti tey mun naa sol tubéy bu bees doo ko am suba nga am ko man ginnaaw suba du ma ko am dëgg la parce que yàlla mayewul day dénkaane wallaay day te li mu yor yëpp si doomu aadama yi la te Sénégal boo gisee mu xaw a metti nii sax ñàkk bëggante la mais suñu bëggante woon ñun ñëpp barki alxuraanu karim ñu yóotu dañ koy da nga jàpp ne réew mi Sénégal bëggante wuñ waaw ñàkk bëggante moo fi am kenn ku si nekk chaque jour yaa ngi ànd ak nit di xool noo boree tànkam balaa nga doon xam ne Sénégal ni ñuy àndee du dëgg dëgg la barki alxuraanu karim li olof Njaay di wax rek paaka bi lay rend sa waay koy daas loolu am na solo loolu macha allah mais Baye Peul mu mel ne dañ la fekk si daral bi gis nañ fi xarit macha allah mais mu mel ne tabaski ren bi ak tabaski yëla weesu si njaayum xar mi am na différence si ban am na différence wala amul différence waaw dina am différence parce que li tax muy am différence compte bi dafa seer éleveurs yi dañoo jooy ba sonn barki alxuraan ci looy jooy nañ koy bëgg a téye parce que lan compte bi dafa seer compte bee seer compte bi dafa métti déjà si kanam tuuti yàlla na gën a yomb nag quoi amiin yàlla na gën a yomb parce que moo leen di arrangé loolu la ñuy ñaan arrangé tamit jëndkat yi arrangé jëndkat yi gis nga li fiy jën xajatul si Sénégal dëgg la te ndawal lii ngay gis nii si la ñuy mujj moo tax état bi na si tegaat loxo ñu wàññi xont bi quoi ñu wàññi xont bi bu baax a baax suur si gars yi parce que bëgg nañ liggéey te lii yaakaar nañ si quoi tey ay millions si poche ma tiim lii moo ma ko gënal ndeysaan barki alxuraanu karim ay millions si poche ma tiim lii moo ma ko gënal ndeysaan moo tax lii lañ def suñu lépp mooy seen avenir di seen àdduna mooy suñu avenir di seen àdduna suñu àdduna suñu borom nag mooy branché mais liggéey bu ñu munte am dinañ ko booleeg lii macha allah parce que boo xoolee lii moo ma arrêté loo sama liggéey yëpp ak samay parce que gis nañ bu dul tabaski yow yaa ngi Grand Médine waaw maa di fa nekk si xar yeeg nag yi foofu noonu waaw parce que mooy booy yi rek may wax rek ñi ngi si nag yi ñi ngi si xar yi ñi ngi si fas yi dëgg la parce que lii nii borom xol bu bon mu ne ko te lii wóor na alxuraanu karim ku sa xol rafetul saa yoo ko yoree da nga siy gis ay signes yu lay wan est-ce que comme yan signe dina bëri waaw est-ce que borom xol bu rafet moo koy yor est-ce que wala nga koy yor muy daanu wala ay égal yoo xamante ne wala waaw mais lii borom xol dëgg moo koy téye di ko maintien di ko dundal waaw parce que lii avant alal amour la dëgg la amour bi nga siy am mooy dem ba après comparer indil la si li nga bëggoon dëgg la parce que affaire bi du bëri la barkeel la barkeel la moo gën lii barkeel na barkeel la moo gën mais noo gisee tabaski bi nga xamante ni li si des bareetul dëkk bi na tekkaaral Sénégal noo ko gisee ni waaw Sénégal métti rek di waxaat état bi Diomaye ak Sonko dañu góorgóorlu ñu dugg si terrain bi
ñu soutenir surtout ndaw ñi. ñu jàppale booy yi. génnee projet yi wàññi kaso gu bari gi li ñuy tardeel yëpp barki alxuraanu karim alkaati yi ñu yokk doole la nii. waruñu leen a yokk doole. non dafa am yenn yoo xamante ni nañ ko defaraat suñu Sénégal fii. comme nan. ay juin yi booy di tux nii ñu leen di jàpp di yóbbu kaso. sàngaraa ko gën a bon fopp ndayu ñaaw te déggoo ñu leen la naankat bu mandi dootul tàggooku bàkkaar man soobu jeex ca yàlla dootul bàkkaar. dëgg la de waaw. sàngara ndayu ñaaw te kenn aayewu ko. kenn aayewu ko te dëgg si mun a naan kees. li nga si mun a def munoo ko def li nga si mun a yàq si xaalis. munoo ko yàq si yamba te booy juin mais est-ce que nekkul tamit yamba bi tamit dafa jàpp xale yi di leen sànq di leen dofloo. waaw looloo waral tamit ñu koy yàq tamit. yaa ngi tëj booy chaque jour ñu ngi continuer di def ndax bañ dalee tëj si yamba ba léegi gis nga mu arrêté kon loolu du solution bi. dañuy tardeel booy léeg-léeg nga gis benn élève boo xamante ne dem na ba dëkk bi dund ko ba mu xam nga dugg si tey nga toog nattu fekk ko si benn juin ñu téye ko yóbbu ko mu yàqal ko jàngam. wala booy benn booy boo xam ne da doon liggéey war a xëy suba liggéey toog di toog ñu jàpp ko yóbbaale ko. tardel ko journée boobu noonu mun na fa jaaree yàqu ay journée. kon nañ ko. te 1100 ngay am nekk kaso baax 1100 ngay am nekk kaso baax. waaw yombul. parce que day gën a yokkaat ay yeneen xameel ci biir booy. dëgg la influence yi di bëri. day bëri parce que xam nga lu tax muy bëri. soo duggee kaso rek di nga xamaat ay nit yu baari te dinañ la waxaat ci ay nit yu baari te booy fa lañ jaaree di dëkk jur xam nga tey nga yem ci territoire bi li fi ne ngay xam. dëgg la mais tey ñi fi nekk nii tey di fi jaay. am na waa Waalo am na séeréer yi am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen parce que instant bi fii mooy point de vente. mais fii réew mi toll nii nekkatul ne booy tux yàmbaa rek la ñuy jàpp de fii réew mi toll nii de. waaw fii gis nañ fi lu gën a metti jamono ji yaa ngi gisoon góor jigéen yi. waaw. loolu lu ko gën a araam. waaw loolu lan mooy sa jàngat Baye Peul. waaye Sénégal daal Baye man mënu ma la wax daal xam nga li may ñaan. ni maam Abdou Aziz Abdou Dabakh maa la doon waxee rek. yàlla na fi yàlla saxal jàmm. amiin. yàlla na fi yàlla taw jàmm. yàlla na yàlla dolli sutura. yàlla na yàlla defal doomu aadama bu ne lépp li nga bëgg te mu gën ci yow. amiin te mu gën ci yow. yàlla na ko suñu borom def. ndax lu ñuy ñaan rek. dañuy ñaan yàlla mu doon li nga xam ne moo gën. moo gën dëgg la am na solo lépp lu gënul si ñun rek. yàlla bu mu yegg si. mais xar yi mi ngi jar wala jarut. waaw xar yi ñu ngi dem par benn benn. par benn benn. waaw parce que instant bi xam nga des na. waaw des na. tey la lam nëb daanaka yaa ngi si. suba la 10. waaw incha allahu rabbi di ñaanal man la suma borom kër yi. rawatina waajur yi. parce que li may wax booy rek balaa ngaa xam njëriñu waajur. nga màgg boo dégg papa wala nga màgg boo dégg yaay. dëgg la mais danañ ñëw foofu léegi Baye Peul xam naa nag yow moom parents yi moom ñor nañ la trop macha allah. mais Baye Peul ñu gis xar yi tey waajur bu ñëw kilifa bu ñëwoon bëgg xar. ak lu mu mënti ki yor dina am xar wala du am xar. waaw di nga am xar. ak lu mu mënti ki yor waaw bu kenn ragal nañ ñëw. gis nga nit ak wërsëgam du mooy. dëgg la. nit ak wërsëgam. lu ñu naan seer nit dem na marché nit jëndee 100 000 moom mu jëndee 50 000. dëgg la. waaw loolu yàlla mooy def quoi. yàlla moo bind te yemalewul. nañ dugg si marché bi kenn ku si nekk li nga am duggal nga ñëw liggéey ko marché. suñu borom mooy joxe. kon ñiy jënd xar ñu ñëw si Baye Peul nee na lu ngeen am rek ñëw leen de. waaw dañuy ñëw di si gën a jàpp. waaw surtout. waaw dañuy ñëw di si gën a jàpp. parce que ñun dañoo war a weddi lu bëri. xam nga la ñu war a weddi suñuy waajur. dëgg la. ndax lépp foog mu dugg si waajur. dëgg la moom xam naa ne. waaw mënul ñàkk da nga fa dugg sax Baye Peul parce que gis nañ ne Baye Peul. waaw gis nañ suñu émission bële passé. nga def wax si waajur bi vidéo bi viral boo xamante ni man gëm naa ne loolu yow jaaxal na la. loolu après noo ko jàngatee Baye. lu jógee si xol la. loolu noo ko jàngatee. vidéo boobu si xol lay dellu. noo ko jàngatee yow. non jàngateewu moo ko dara dañuy santaat yàlla rek di wax ne la. daf maa wanaat yeneen paar ne ko képp ku fonk sa waajur ñu fonk la. ndeysaan boo yu bëree ngi fi am nañ gàllaaj mais ñaari waajur a leen kale boo yu bëree ngi fi amuñu gàllaaj mais ñaari waajur la ñu am. kon ku nekk war ngaa foofu sàkku ñaanu waajur. kenn du ko am di kale war nga ànd ak sa fukki personne sa morom. ñëpp ñëw dugg si pax nga ñëw romb. ñu naan daa takk gàllaaj ak daa misig ak daa nii. fekk ñaanu waajur moo la fa jàllale. ndeysaan kenn du am ñaanu waajur di kale dëgg la. ku am ñaanu waajur raw nga.
su ma la déggee daa mel ne yow da nga am waaju ñaanu waaju noonu mun nañ bañ da nga am ñaanu waaju yow maa ngi sant yàlla maa ngi góorgóorlu si suma waaju sama yaay dafa nekk ku gore parce que du question an sa yaay fan la nekk ñun grand yéen gi mais ba sa yaay gisee nga def vidéo boobu noonu vidéo bi viral sa yaay moom nan la taxawee en tant que yaay moom dama bëgg moom bëgg non nan la ba mu gisee vidéo bi moom maanaam lan la yëg daal moom góorgóorlu rek xam na li may gën a wax daal mooy Ibrahima mu ne ma góorgóorlu non xam naa ne dina la wax góorgóorlu yaay moom non yaay moom Baye Peul yaay du jug si wax doomam góorgóorlu mais dama ne ba sa yaay gisee vidéo boobu bu viral nga wax si yaay lu am jom ñëpp di ko viral si àdduna bi sa yaay gis loolu nan la réagir ay yeneen bëgg si moom yeneen bëgg yoo xamante ne dama def ma koy wanaan nii ma koy gis suñu jàkkaarloo muy gisaat bëggeel boobu noonu si man ndeysaan sama yaay quoi moom parce que maay taawam bi nga xamante ne moom yow yaay taaw waaw maay taawam oh ndeysaan mu am ñaari rab yu góor an ñu billaahi wallaahi wa taala kenn ki gaañoo Mauritanie kenn ki gaañoo fële Gambie ndeysaan waaw ñu indi ko suul ko fii Yoff keneen ki muy Mauritanie sama rakk bu jigéen moo doon gënte fan yi ma koy ñaanal yàlla na njaboot gi barke amiin yaa rabbi mook jëkkëram yàlla na suñu borom defal jàmm may leen ba ñu xam nga lépp lu ñuy séen si njaboot gi suñu borom defal leen ko njaboot gi màgg defal leen parce que sama rakk boobu tamit mention spéciale waaw ku nopp jëkkëram la moom macha allah waaw ma koy wax mu gën a góorgóorlu rek maa ngi koy bàyyi xel bu baax parce que moom laa am moom sama yaay la sama rakk la sama jabar la sama lépp la benn rakk bu jigéen la ndeysaan waaw mu mel ne yow Baye Peul da nga fonk jigéen macha allah waaw jigéen mooy suñu yaay jigéen ku ko teral suñu borom teral kuy toroxal jigéen torox barki alxuraan ak ku mu munti doon jigéen booy munti toroxal torox dañ leen fonkaat yaay booy bu baax di am sutura si ñoom di leen dawal yërmande di leen sàng mbaraanu sutura jigéen ku ko suturaal yàlla suturaal dëgg la barki Seydina waaw parce que xëy na léeg-léeg àdduna la rek mais lépp nañuy toogaat di ko dawee si li nga xamante ne mooy ak yërmande parce que lu yërmande lalu rek dara mënu ko lal waaw moo tax man foog ma am si ñoom yërmande te jigéen ñi noonu lañ ma bëggee waaw say xarit lañ moom waaw jigéen ñi moom gis naa ne say xarit lañ bëgg nañ la fonk nañ la macha allahu rabbi waaw am ngay fan sa góor moom mais jigéen ñi ñoo ëpp waaw mais est-ce que du si yow est-ce que yow yaa leen njëkk a bëgg waaw man dama leen bëgg ñoom xam nañ dama leen bëgg ñoom xam nañ ne damay géer ngir ñoom dëgg la mais ñoom it maa leen di wax ñoom yaay booy waaw ñu gën a amaat digne ñu gën a amaat caractère ñu gën a amaat fulla seen bopp waaw seen bopp quoi yaay booy nañ ko gën a teewaat parce que ñoom ñooy lépp dëgg la ñun luñ doon yaay booy la ñoom ñooñu sokki ñooñu teg fii di ñu nàmpal di ñu foon ndeysaan ñoom ñooñu teg fii ku la teg fii am na fu mu la teg dëgg la jëlaat la tegaat la si ginnaaw di la boot kooku yóbbu na la si kanam teg na la si ginnaaw nga jiitu oh moo tax yàlla ñu yàlla may xam nga teral suñu waajur yi mooy bëggawaat àdduna Sénégal maa ngi bëgg booy yëpp booy ndaw yi ak képp ki nga xamante ne ñàkk na yaay ndax Mass Pereira doon na koo xamante ne jaalewu ma ko nag ba léegi muy ay actes yoo xamante ne li waral sax mooy man am na loo xamante ne si yaay su ma la ko gisee rek maanaam day diis si man quoi maanaam complexe boobu laa am quoi affaire dafa sori si man ndeysaan damay natt suma bopp parce que yaay yërmande bu mun a am nit keneen mënu ko am mukk si àdduna keneen billaay sa baay mënul takk yow mënoo am ak keneen ba mu romb yaay sa jabar bi la jural say doom sax mënul romb say yaay te moo la indil alal moo la indil àdduna mais yaay dafa xaw a diis moo tax moom maa ngi koy jaale ak képp ki nga xamante ne dafa ñàkk waajur rek yàlla na la yàlla may xolu muñ amiin amiin ndax waajur dara mënu ko remplacer billaay te Sénégal booy nañ gën a fonkaat seen waajur mais xale yi nga gis ñuy foowee seen waajur yi bu seen yaay waxee ñu sànni loxo bu seen yaay waxee buñ ko déggal luñ am jox ko jigéen moo gën ñu jox ko seen yaay ñooñu loo leen di wax waaw après da ngay doon rajo buraacoo rek waaw da ngay doon ku tekkiwul dara si àdduna waaw te yàlla nañ ci yàlla musal amiin amoon naa ko tolloon naa fa mënoon naa ko yàlla buñ mujjee foofu amiin yàlla gën a taxawu sàmmuñu sutura di waxaat ndaw ñi nañu gën a fonkaat seen i waajur nañu jàppale seen yaay yi parce que waajur day am góomu xol boo xamante ne kenn mënu ko faj amul alcool bi fu mun a teg
léeg nga gis yaay yu bëri nga jékki-jékki gis leen ñuy am lu ñuy mel wala nga dégg leen ay naqar rek ñuy dajale dëgg la de wala ñuy billaay daw ngir lan seeni njaboot barki alxuraanu karim waaw moo tax kon yàlla na leen yàlla taxaw yàlla mooy ko xolu muñ xam nga ak képp ku màgg waajur rek yàlla na la yàlla taxaw sàmm la ba nga xamante ne fépp fu waajur war a taxawee rek suñu borom taxawee la fa ndax taxawaay yàlla moo gën a am doole si lépp looy gis dëgg la waaw parce que ku am yàlla rek ñàkkoo dara waaw moo tax kon maa ngi bëggewaat àdduna di santaan ñëpp di wax àdduna maa ngi gis ñaan yi maa ngi gis booy maa ngi gis ñaan yi su ma la woon sama kóol da nga naan gis dëgg non man kay xam naa ko man moom xam naa ko mais nit ñi ñi ma jàpp nit ñi man xam naa ne am na fu ñu la teg man moom xam naa loolu ñi ma jàpp tamit damay xaw a am benn message bu may lancer rek mooy nit ñi ma jàpp di ànd ak man bu ñu jàppee ne wootante la wala gëj a déggante wala gëj a gisante mais fond du cœur fi ñu toogee nii man ak yow ñu nekk si jàmm boo ma déggul sax xama ne jàmm boobu noonu mooy day continuer dëgg la te nit mënul jaar si ginnaaw ba moo war a dund ak yow leneen dëgg la mooy bu kees baa ngi nii booy saw nii xam nga booy saw xam naa ko booy saw siyaar naa la yow waaw moom it ku war a nuyu àdduna la waaw booy saw waaw parce que xam nga lan moo tax mu war a mu bëggee waa àdduna waaw an sa peleñaa boobu noonu waaw kooku mooy loolu an sa peleñaa boobu kooku nekk ñun toppuñu ko de ñun toppuñu ko tous toppuñu ko de pimpi ñun toppuñu la faalewuñu la voilà ñun Baye Peul lañu wax pimpi sama waa ji ñun Baye Peul lañu wax maa lay bëgg sama yaay booy bàyyi waaw ñun Baye Peul bii lañu wax ñun toppuñu la yow pimpi mooy loolu pimpi da tàllal kooku góor gu dëgër la mais da tàllal laa wax kooku suma waay la kooku dama ko sànni xeer kooku suma waay la pimpi maa la wax yow tàllalal mais mooy loolu ngay bay loolu te maa ngi koy bëgg au passage di ko nuyu bu baax di nuyu tamit xam nga monde entier yëpp dégg naa Ama Baldé ñëw na waaw teew na de waaw jàmbaar ji waaw teew na de non daaw jàmbaar dawul dafa wuti doole waaw ama da see bokk quoi da cee si non si lamb la bokk kenn mënu ko see génnee da see bokk kenn mënu ko see génnee borom jaan bi non kenn mënu ko see génnee kooku gaan ak bàcc seeraas waaw ñoom gaynde lañ non bàcc moom jeexal na maa ngi koy nuyu bàcc jeexal bàcc jeexal non ñi jeexal nga armée la bàcc dese na lu bëri non waxuma àdduna bi de mais bëre laa la wax kooku moo tax ñu bëgg bëre kan bàcc seeraas non bàcc seeraas moo tax nit ñi bëgg waaw si jàmm ji rek muy daw si Baye Fall bàcc moom dañ la ko jàmm ji rek dañu ko ñaan rek dañu ko may nag mbës waaw Lion de Pikine maa ngi lay bëggee maa ngi lay ziar moom man maa ko bëgg quoi moom Baye Seras ndeysaan waaw parce que jàmbaar day bëgg jàmbaar gaynde la avant tout moom gaynde la du ñu fàtte waaw gaynde la moom waaw li tax bam si tollu waaw li tax ñu koy fàttali waaw moom la quoi dëgg la parce que booy kii booy bi doon bëre Liss Ndiago Diop 2 booy boobu c'est l'intelligent booy boobu jour bi mu defee rendre hommage Tyson barki alxuraan kër dama ko xool ne ko mbër a ngi nii waaw mbër luy njëkk nekk mbër mooy xol moom mooy lépp ak di xool geste bu rafet di ko def Diop 2 maa ngi koy ñaanal bu baax a baax communication am tamit macha allah yàlla na ko yàlla gën a dolli jàmm Liss Ndiago tamit bu doon bëreel yàlla na fi yam quoi amiin yoonam yéegali non Liss kay moom temps yi moom kii maan la Liss moom temps yi moom mbër moom doy na waar daal waaw ak sunu xarit Anaconda doomu parcelle bi ñu ngi koy siyaar moom it waaw wax dëgg neex yàlla Baye Fall bi ku ñàkk ñaan la ñu koy siyaar bu baax nee naa la boo gisee poussière bi rek borom gétt gi la te soo gisee béjjén yi nag bu mag bi la yow yaay taalibe maam borom daaru bi borom laa ba curu cere yeeg borom ndomboy baade njaaj yi benn njaaj la si kanam lay taxaw Anaconda chaque jour yaa koy dirigé góorgóorlu suulaatal tànk yi ne ngeen yaram bi vigilant waaw defaraatul rek defaraatul moom day doon dara non moom waa jàmbaar la moom nii champion la waaw fils de Pape Birame Ndiaye champion la waaw ma koy jaale tamit Pape Birame Ndiaye sama papa boobu di ko jaale ñoom Saliou di ko jaale waa parcelle yëpp ak ay mbokkam Pape Birame Ndiaye am na lu mu def si man lan la def si yow julli ndeysaan man sama yaay benn mere la may mere jamono ji bi taw du ma julli da ngaa bàyyi julli waaye damay gëj a julli waaw lu la jaral loolu Baye Peul ay mbir rek gaan ñaan leen ma tamit Baye Peul tamit lu la jaral loolu
billaay doo xam. tës yi la wala lan la. non tës àdduna fii lay yem mais dama ko war a jox yàlla lu mu moom. ah waaw vraiment desalu ma dara. vraiment kon nag del jaamu yàlla del julli ba jàkk bu mu dëgër. bu ma yaakaaree tey la wala day métti wala égal suñu borom du ma ko defal. saa su ne nit ñi ngi teg sama ginnaaw. lu diis. suñu borom di ma ko oyofal si. dëgg la. moo tax man damaa war a gën a sant di jaamu yàlla. di jaamu yàlla dëgg sama yaay loolu rek la may war. Ibrahima waa julli nga su ay moo wooy dina ma laaj boo xam julli nga. barki alxuraan karim doon ma woon faat waxtu. boo yëpp dañ doon ñëw sama néeg. mais fii nga nekk nii war nga mën a jaayante julli bi nag. barki Sëriñ Bamba Mbàkke maa ngi ñaanal képp ku ma mën a ñaanal rek. nga ñaanal ma delluwaat julli gën a fonkaat suñu borom. waaw fonk naa ko yëg naa ko te moom rek laa wóolu moo tax ragaluma dara. alxuraan karim amul lu may ragal si àdduna. ndeysaan mooy tu rek. ngir yaay booy ak famille bi ak njaboot bi. parce que samay njaboot a ngi màgg. te ëllëg buñ toogee ku leen mun a wax dinañ xam ne seen baay bi nii te ñoom it si liñ may fekk saa su ne rek nga xam ne seen baay lu rafet la waaw si lu rafet rek jotaay bu ñu mun a fekk yàlla dimbali na ma bu fekk ñu ma fi nga xamante ne suñu ma fekkoon dañuy rus waaye ñaan yàlla tegal leen mu leen loxo sama njaboot amiin yaa rabbi suñu borom tegal ma leen loxo bu baax yàlla rek laa koy dénk dénku ma ko nit ku dul suñu borom dëgg la am na solo maa koy dénkaat suñu borom bu baax am na solo lool booy saw naa mu ñëw nuyu àdduna booy saw ah waaw temps bi mi ngi xoj de bu waaw temps bi nag est-ce que xamul lu tax dafa nekk si ay nattu mbir yu xat àdduna ñëpp génn taxaw rawatina sama doom bi langaan booy saw kaay waaw sa doom langaan booy rawatina sama doom bi waaw moom comme day daw waaw may ko waaw mais booy saw mi ngi nuyu àdduna ñëpp di leen bëgg taxawaay bi rawatina sama doom langaan kooku dama ko dénk àdduna kooku sama doom bopp la waaw kooku sa doom la moom kookoy sëll bu ndaw bi dégg nga lu mu mujjee génnee mu ne ko am jàmm am CFA mu ne ko maay booy si jàmm ji rek loolu mooy am jàmm am CFA si jàmm ji rek muy daw mbiw xam nga lan moo koy maye lan moo koy maye boo liggéeyee di nga am jàmm boo amee jàmm di nga am xaalis boo amul xaalis jàmm daa gën xaalis gën lépp dëgg la de kon loolu booy dañu gën a fonkaat liggéey yàlla na yàlla boole jàmm sant naa la nag yow am na solo loolu la waaw kay looy tàggatoo nag tey moom lan ngay tàggatoo Baye Pël ngi nii doomu Grand Médine baa ngi nii doomu àdduna ngi nii en tout cas bëgg nañ la te kontaan nañ la émission bi jeex na tàkk papa pëng abaana gas yi lan ngay tàggatoo waaw naa leen comme noonu rek am bañ la am pes am comme sont ndox xi mu la ko feeñ France direct di wax àdduna jarul yaakam bi tepp wala gën yuréet te mënu waa xam fa nga déma ko gën yàlla ñu yàlla defal teraanga di santaat yàlla nag ba fi ñu toog nañ sant yàlla bu baax ndax tey ñun toog bii ñu toog fii nekk si bànneex am na ñoo xamante ne tey ñu ngi seen ay naq waaw barki Serigne Touba àdduna dëgg la de nit saa yoo xëyee rek santal yàlla kon waaye santaat suñu borom bu baax di waxaat àdduna kontaan naa si ñoom kontaan naa si ñëpp di leen bëgg rawatina sama yaay yi may ñaanal te gisuma leen rawatina sama papa yi may ñaanal te gisuma leen rawatina samay rakk yi damay toogee àdduna fu ne lañ may woowee ndeysaan barki Seydina Muhammad fu ne dëgg la yaay doomu dëkk bi ñu fonk seen yaay dëgg la kon yàlla nañu yàlla doole jàmm yaay doomu dëkk bi ñëpp rawatina sama ginnaaw sama rakk yi nga xamante ne aw ma lu dul ñoom ñoom it amuñu lu dul man kon moo tax ñoom seen doole mooy suma doole te saa su ne damay ñaan seen réussirement suñu borom defal leen ndax booy nii dañoo am ay sas yu mag boo si dugg seen gaale wala nga ànd ak moom wala nga nekk ak moom su ngay xam booy yan sas lañ nekk waaw kon yàlla na yàlla teg loxo yàlla na yàlla jàppale parce que ñoom sikkal leen dafa yomb dëgg la dinañ liggéey sax boo leen fekkee seen biir liggéey da nga leen di mën a sikkal parce que melokaan yi la ak nit ñi fu ñuy xoolee parce que bon moom daa yomb si Sénégal nuñ koy jëlee wallaay dëgg la moo tax kon yàlla na yàlla doole jàmm amiin yaa rabbi sant naa ñëpp gërëm ñëpp gaan di kontaan si yow bu baax di leen wax ñëw leen si xar yi waaw ñu ñëw jënd xar yi xanaa jënd si xar yi waaw xar yu baax waaw ku soxla nag dañuy jaay nag soxla xar dañuy jaay ay xar waaw ñu ngi si jilo bi góorgóoru ngir teral suñuy waajur na si gars yi ñëw jàpp teg si loxo bu baax a baax a baax kon instant bi nag yaa ngi daral nag yaa ngi fële gétt ga ñu nga gétt ba waaw xam nga bu moo xar yi nga indi kon sa piratu xar yi la waaw yow jàll waxal sa numéro bi képp ku la soxla rek joxe waatal numéro bi boobu la 77 waaw numéro bu baax bi 876 79 43 mooy numéro bu baax bi waaw boobu da nga siy lamb rek daj waaw da nga siy lakk sa picc ba septembre ma ngay sedd nay ngaan waaw ku si mer ku nekk dañ laa mooy yow waaw dem waaw tàllalal rek lañ lay wax si jàmm ji rek muy daw si Baye Fall mbéw rek ay mbéw rek mbéw si jàmm ji rek en tout cas ñu ngi leen di ñu ngi lay bëggee
bëggee bu baax di la jaajëfal yow saa buñ toogee yow dañuy kontaan saa buñ toogee yow dañuy amaat mbégte ndax nit ku baax nga nit koo xamante ni nit ku bari jàmm nga nit ku yéene ñëpp jàmm ñu ngi lay ñaanal fi nga bëgg a yegg yàlla yegg la fa fu kawe sa njort ni nga fonkee sa waajur yi ba ñëpp fonk la ci yàlla na yokku te sax julli bi nga xamante ni moom nga bëgg tamit ñu ngi lay ñaanal waaw na ko ñëpp ñaanal muy julli parce que julli dafa baax te moom nit mooy doomu dëkk bi dafa war di julli di war a ñaanal waa Grand Médine du dëgg kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen kontaanee ñaanal tamit am naa ginnaaw bu diis yoo xam ne dañ may jàppale ko su mel ne Ahmed Touré international fu mu nekk fii la dëkk Padoua Ahmed Touré dama booleeg moom mu may jàppale yow it Baye Fall li loolu yow naka ngay amee sa nit nga am ku lay jàppale doo ko boole international waaw Baye Fall yow lu la jaral li kooku sama rakk la sama xarit la ba muy nekk booy da lay jàppale nga wax bu baax waaw doo ko booleeg sa xarit Modou Mbuub borom espace auto waaw yow Baye Fall mere naa la nag kookoy rang dip déedéet Guèye ay élage télé looy wax ni ay morom waaw Baye Fall nag mais am naa ginnaaw koo xam ne tey su ma amoon suma soxla ñooñ su ma leen taj dañ siy nekk waaw dama ne la Baye Fall ñi nga lim fii Ahmed Touré international Maron Modou Mbuub Elage Télé Elage Télé naa leen jox soxna amee ngi nii Ami Diouf bokk waaw jox leen numéro bi tegal leen ma ko loxo surtout Ahmed Touré yow moom waaw vraiment nee naa la 10 bi yaa koy takk capitaine bi yow laa ko jox yow déggal kenn du man si kii booy bi wóor na Serigne Touba Mbacké waaw billaahi wallaahi wa taala dama non booy yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin ñaari biir yàlla na ko yàlla waaye war naa kaa xam de Baye Fall koy xam kokoy loolu kañ lay doon saa yoo paree doo moytul tey si guddi naa wax ak moom mu woo la téléphone si kàttanu borom gëm naa la si jàmm ji rek muy daw si Baye Fall mbiw rek am jàmm am Cheikh Fall mbiw kon noonu la demee nag mbiw si en tout cas kon maa ngi jaajëfal sama xarit yu bees yooyu na tur bi nakati la ñoom ñu tudd waaw Ahmed Touré maa ngi koy bégal international Modou maa ngi koy jaajëfal bu baax di ko kontaan Elage Télé borom télé yu baax moom kum jaayul télé baaxul ndax na écran am du ful écran am tabaarikàlla macha allah yéen ñi bëgg télé yoo xamante ni léeg-léeg nga Ahmed Télé mooy borom affaire bi léeg-léeg nga xool benn télé ma la su bàyyi tëdd di nelaw sa rangoo ñu toog kooku télé da nga koy xool di xëy suba teel sa bëdi naan nii di gën di baax di gën di leer sa kanam di gën a biir déedéet kay écran moo gën a gaaw si écran kon Ahmed Télé yaa fi nekk ñu ngi lay bëggee di la jaajëfal bu baax Elage Télé Elage ñu ngi lay jaajëfal boo yëpp yu may teg loxo boo yi may teg loxo boo yi may jaabal man yi may jaabal moom gaan dafa bari na sama jigéen ñi tamit sama jigéen ñi tamit ñi nga xamante ne gaan xam nga ku si mel ni Ndeye Faye dama may jàppale bu baax a baax Ndeye Faye borom Grand Médine alxuraan karim isa xam ne nit ñi dañ may jëwee lu ne dëgg la non xam nañ non yow bu yegg foofu xam nañ Grand Médine bëri mais Baye Fall nga parce que kanam dëgg la nee naa la moo waree dem Colobane jóge Grand Médine nga gis ma Grand bi nga ne xool sa waaye Grand lañ ko gis soo ma gisee Grand maa si yoon bi mais doo ko gis après damay ñëw taxaw xaar yàlla nga ne déeta waaye ma taxaw asalem nga ne ko xool ko fii la jóge na Grand bi ngi fee asalem waaye bu ma taxawee Massalikul Jinaan su ma tourné sur rond-point fu ma jëm maa ngi Colobane waaw kon xam naa fu ma jëm waaw xam nga yoon bi de lu waaye wax baax dëgg la xam naa sama bopp loolu rek mooy àdduna si jaamu yàlla la soxla yu dara kenn waaw dëgg la de am ñoo may sant ñëpp dafa leer barki Sëriñ Tuubaa en tout cas ñu ngi lay bëggee bu baax di la jaajëfal bu baax di jaajëfal alaaji mu si caméra bi di ko kontaanee bu baax a baax en tout cas maa ngi siyaar Cheikh sama xarit sama rakk xol maa ngi lay bëggee bu baax bi may waaj ñëw moom woo téléphone ñaan yoo xamante ni tabaarikàlla macha allah Cheikh maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee bu baax di la ñaanal jàmm si yow saa su nekk Cheikh borom géo yàlla na sa jàmm yàgg si barke borom Touba en tout cas maa ngi siyaar ñëpp di siyaar Cheikh Ibrahima borom Kaolack nangaan maa ngi koy siyaare bu baax waaw di siyaar ñëpp di siyaar téer yi seen événement bi tabaski baa ngi nii téer yi en tout cas amaguma ñëw de amaguma yëre de Ahmed Touré nee naa la yow amaguma yëre de téer yi yow looy wax ni en tout cas daal maa ngi nii amaguma yëre te maa ngi waajal émission spéciale tabaski bi insha allahu rabbi xaar leen ñu waaw Ahmed Touré na ma lonko mooy loolu mu lonko ma dal yow waaw kon yow tëjal ñu tàggatoo rek mu jeex tàkk si jàmm ji rek muy daw si Baye Fall mbiw yàlla may tabaski jàmm amiin yaara biir borom kër yi waajur yi amiin yàlla na leen yàlla may lu ñu teralee njaboot gi daal
parce que ñoom it sonn nañ trop. kër yi dañuy daw rek. rawatina ñi nga xam ne dañoo sosoo location. fay courant fay ndox fay jàng xale. te instant bi fay location bi ñëw na. moo tax instant bi war a jënd xar billaahi jënd yëre fu mu toll si xam nga borom kër gi du la baal xam nga soo ko amul après ak njaboot gi. moo tax temps bi bàyyi dafa metti. non trop pour nga régler ko day xaw a diis. non trop waaw moo tax kon yàlla dooli jàmm. amiin yaa rabbi lépp lu ñuy yóotu rek yàlla nañ ko sunu borom. amiin lépp lu ñuy sonn yàlla nañ ko jëriñoo. amiin waay sant ñëpp di sant àdduna ñëpp nag. jërëjëf foofu la mën a yem si jàmm ji rek. waaw jaajëf siyaar nañ ñëpp bëgg nañ ñëpp jaajëfal nañ ñëpp. jaajëfal alaaji bu baax jaajëfate yow. waaw borom caméra bi. borom caméra bi vidéo yu leer yi te set tabaarikàlla macha allah yàlla na sa jaamu yàgg. si jàmm ji rek si jàmm ji rek. mbiw